asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ma waxtaan tey ci ak muñ daanaka ne nañ mooy génn wàllu gëm yàlla as-sabru nisful iman. ab jullit bi balaa gën jullit bi gën day fekk mu nangoo muñ, ndax yow man xiyaam fay yi bari na lool ba mu des fayu muñkat la kenn xamul nu mu toll. innama yuwaffa as-sabiruna ajruhum bi xayri xisaab. muñ nag deesul muñ ci xéewal dañ ciy sant, waaye li ñuy muñ mooy ay tënk-tënk ay jafe-jafe bari waana jaam boo xam ne suñu boom da koo teg ay nattu ci àddina, waaye dama koo bëgg a indil maxraja mooy génnuwaay boo xam ne lu natt bi métti rek foofu lay dàkk bëtam. ndax xam nga ni ci mbindéef fi am na ñoo xam ne yàlla xañ na leen neexaayu gis man nga ne àdduna ba léegi gisuñu mun noo xam na weeri mel xamuñu ne jant bi mel. ña ca yàlla dogal ñu am njaboot seen xar kanam yi njaboot dañ koy làmb nii rek, seen xar kanamu soxna dañ koy làmb waaye duñ ko xam. suñu borom xañ ne leen bànneexu gis, ndax xam nga ne am na ñoo xam ne duñ dégg, seeni nopp du dégg dara, fu mu toll ak riir rek a cay nekk, riir rek la ñuy dégg. suñu borom day na xañ bànneexu dégg. am na ñoo xam si ban nga ne àdduna ba léegi kenn mës a dégg seen wu làmmiñ benn baat ba jub rek mësuñu koo wax. suñu borom day na xañ kàttanu wax. yooyu yëpp nag suñu borom mën na la kaa defal, waaye da ngaa xëyte uti ji soxla, maanaam da ngaa soxla woon dara xëy amoo ko, da ngaa war a ji woon xaalis wala nga war a ji woon lekk wala nga doon def demande dara amoo ci boobu jamono ñu bari ci nit ñi wax ne seen xol sax day fàtte ni man ko bu ma ñàkkee lii tam am na lu ma yàlla defal, am naa ko ma tane. waaye foofu ñu ëpp nag seytaane day ëpp sa xel. jaamu yàlla kay ko yóbbu bàyyi ko, suñu borom de noo ko gën a jaamoo keroog la gën a daw. dafa mel ne sax ñun yéefaree ñu ëpp chance, dafa mel ne sax nangam déedéet. bu defee noonu ak sa borom mu ngi janoog lépp. loolu bu doon suñu borom kuy rus la dana rus ci lool ab jaam boo xam ne defal na ko li nga ko war a def lépp mu taxaw de xarab yaakaar ne yàlla da ko war a def buur, yaakaar ne yàlla da ko war a may bakk, yaakaar ne yàlla da ko war a may oto, da ko war a may kër, da ko war a may nangam. yàlla dara waru ko. fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi haqqihi ajis ku fital ifka. sunu borom daal lépp lu mu def ak lu mu bàyyi loola ci moom la aju, du dagan la ci moom, du lu war ci moom, waaye jaayis lay doon ci moom. kon natt yi lu mu métti nan xam ni ab jullit li nekk ci ginnaaw nattu lu baax ci moom la, ndax ahlul bala laysa lahum mizaanu wala yunsaru lahum diwaanu. salawaatullaahi wa salaamu alayhi nee na yawmal xiyaam ñi yàlla tegoon ay natt ci àdduna ñu muñ ko, ëllëg buñ leen dee fay duñ ko natt, duñ ko peese, dañ koy jóor. bismillah ba tey ci muñ mooy indi ci ñaareel bu jotaay. ab jullit yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na dara lu metti ci àddina du ko dal donte aw dëgg wu ko jam la, lu dul yàlla sippil na ko ci ay ñaawteef, jéggal ko ci ay bàkkaar, wala mu sëpp ko ci aw yiw. mooy garaat daraja joo xam ni mënu ko woon a am ci jaamu yàlla ak boppam wala kattanu ko boppam. suñu borom teg ko mettit mu muñ ko, suñu borom may ko daraja jooju. yow ma xiyaam day am ñu tekki ñu jox leen daraja yu kawe ñu waaw lii man jaamu woon yàlla lu toll nii di ñu ne ko da ngaa muñoon. seetee ci Masaarik am na fu sëriñ bi di nettali ci muñ lu mel noonu, dama ko mënta dogooti waaye am na ci wàllu yu boo xam si dafa masarom beneen morom wàllu yu muy jaamu yàlla di jaamu yàlla nangoo sonn sujjóot di sonn ci jaamu yàlla gi di rukkoo di sujjóot di yàgg ci sujjóot yi. mu xool ko moom garab gi mu toog di noppal ba yàgg mu ne jëmb ji de sonn na ci jaamu yàlla gi. suñu borom xamal ko ne moom ko dafa am maqaama bu mu bëgg boo xam ni moo tax muy jaamu ni yàlla, te nii mu nekk nii war na cee nekk juróom benn fukki at ngir doog a am maqaama boobu. moom wàllu yi boobu mu wëyi dëkk ba mu doon dem yërëm ko lool wàññi ko waat ñëw fekk gaynde rey ko di ko lekk. mu laaj sunu borom xamal ko ne moom day dañoo xam ne fii ak juróom benn fukki at yi nga xam si da ko war a nekk ci nii, te tawata ngi ci diggante bi, yàqule ngi ci diggante bi, lépp ngi ci diggante bi, te bëgg na maqaama bi. dama mujj natt ko gaynde rey ko lekk ko, waaye noonu ko gaynde gi humilier, noonu mu ko toroxalee noonu ak métti woowu ma doog ko cee defal maqaama boobu mu doon bëgg. bari waa na loo xam si nit kaa ngi koy jàmbat te ndekete ñi jabootam la jëmoon, ci doomam yi ndaw la jëmoon. suñu borom wëlbati ko teg ko ko. bari waa na nit koo xam si dafa jëf bàkkaar boo xam si moo ko waroon a yóbbu sawara, cër yi ko yàlla may daganalal ko may ko kattan, may ko gis, may ko digg, may ko kàddu, may ko wér, mu jël jumtukaay yooyu mooyaat ci sunu borom
sunu borom yërëm koo duma ëllëg jël ay nattu yu àddina teg ko natt yi ñàkk wala doomam ñàkk doomam wala feebar wala yooyu waaye na xam ne nattu baa gën ci moom ndax sunu borom da koy bañ a dugal ci sawara ëllëg saa su ne lu ci ku ci yàlla teg am nattu nay seet nattu boobu ak dugg ci biir sawara ñu sànni la ëllëg ci sawara bu gën a metti te boo muñee rek bokk ci ñiy mucc ci yooyu kon nattu yi nañ ciy muñ nattu yi njaboot nattu yi ab sëy nattu yi bërëbu liggéeykaay jafe-jafe àdduna ay tënk-tënkam yooyu jaam bi faaw mu ciy muñ ndax muñ rek a takku te itam nekk ci ay jafe-jafe yooyu ñàkk a muñ du tax nga génn ci jafe-jafe yi de mën naa tax yàlla gën la caa nuural wan la ginnaaw waaye nag ku muñ na Ayuba muñe woon inna wajadnaahu ni'mal abd inna wajadnaahu sabiran ni'mal abd sunu borom de kun gis mu ni ni'mal abdu ci muñ la ko waxee kon àddina bay na ay jafe-jafe waaye nañ xam ni kenn mucc ci jafe-jafe yonent yeeg wàllu yeeg ñëpp nañuy muñ tey dellu sunu borom tey ñaan loolu rek la. bismillah ma ñëw ci ñaareelu vidéo bi azaka wax nag liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha liggéey na ko ci ngirum imam Malik ndax azaka kat ay farataam ci ngirum Malik ñeent la ni ko sëñ bi waxee ci taladu sixaar amma zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan farai kullaha qul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabiha adamu naqlin sa tamaam summa laha gad zakaru adaba salasatun tuhassilu sawaba xaw ma lu ca topp sax waaye amul luñ ca sunnaal waaye kon da ngay dégg ne lañ ca sunnaal ay teggin la waaye farata yi moom ñeent la mooy yéene ji azaka du nit day ñëw nga jox ko alal nga may ko maanaam ñëw diis la soxlaam nga jox ko ba mu dem nga ni moom mii de moom yooyu na azaka kon daal maa ngi jàpp ni la ma ko joxoon noonu 200 000 dinaa ko far def muy sama farata azaka déedéet loolu mënta nekk mooy yéene ji tamaamu xawlin matuk at mi farata la soo ko génnee te at mi jotut bu la neexee nga def ko boo génnee te at mi jotul bu at mi jotaatee du tee nga génne ko wa tamaamu nisaabiha la nga war a nat dafa war a mat kooku nag su la neexee mu bañ a mat te nga génne azaka loolu moom sa coobare lay doon waaye fii ak matagul rek waragul ci yow waaye boo ko defee itam tatawaan lay doon kon adamu naqle ñàkk koo tuxal azakay Cees kenn du ko yóbbu Ndakaaru azakay Ndakaaru kenn du ko yóbbu Cees lu dul ña ko gën a soxla woo dañoo nekk foofa mooy bala nga koy génne na fekk ni dëkk bi nga nekk dafa am ñu gën a loru nga dog ko faa mën a génne am na foo xam si itam dañu yoonal ci yow wala ñu may la nga mën cee séddale leen li nga joxe ko fii leen li nga joxe ko fee yooyu day gudd waaye moo tax Sëñ Muntaxa dafa yëkkati luñ tuddee kërug azaka yi taxawal ko Touba sant Touba ci kanam itam mu épaulé leen mooy yor seen wàllu administration jàppale leen ba kër gi taxaw di mën a demal boppam lu ñu war ci financement Touba ci kanam a koy def waaye nag séenuwul dara lu fay jógewaat di ñëw ndax azaka nee naa la suñu borom ko séddaleel boppam Sëñ Muntaxa nag yëkkati na ko numéro boobu muy ma leen jox nag mooy numéro këru azaka yi waaye tey ku dëkk Thiès ku dëkk Ndakaaru ku dëkk Saint-Louis soo leen wooyee nañ la wax sa azaka nan nga koy génnee waaye c'est pas la peine ñoom nga leen koy jox maanaam ñoom man nañ laa joxeel waaye bu la ko doon joxeel itam Saint-Louis lañ koy delloo bu dee Saint-Louis nga joxe bu dee Thiès nga ko joxee itam bu la ko doon joxee Thiès lañ koy delloo mbiru diine la du mbiru tarixa waaye mbiru diine la waaye nag buur yi diine bu mel ne Sëñ Muntaxa moo ko mën a taxawal ngir mu mën a dem ndax yonent sallallahu alayhi wasallam suñu borom ko wax ne xuz min amwalihim sadaqatan kon nag ñoom ñoo doon lu yonent bi ta cër bu doon nelaw fii Sénégal la Sëñ Muntaxa taxawal na ko këruk azaka incha allah na daj kapp réew mi ndax tàmbali na ci li ma xam Thiès gi mu am na laaj na bu fi nekk boo xam ne ñu ngi dox ci loolu yaakaar naa itam Kaolack waaye dana àgg fépp kon nag képp koo xam si am nga lu mat a joxe azaka wala ngay nattable ba xam ne ma yor azaka mën na ci génn wala génn ko wala war na ma wala waruma wooteel ci numéro boobu incha allah dañ la ko leeralal nga xam ne sa ponk diine la da nga cee war a góor